السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وفق شرير كوي خانيفة لاي في غوريكي اسكا أبلو تو وينان غويل كليفة اون دفن وانو ني يناني أسيرير مي انجي قلو وانو نريك نو دلم سيرير لي روغ تن اتنو دونين وما أرسلنا من رسول إلى بلسان قومه مسيمو لولت na xet fa leng re fange ta la ya fa lay den mi adina re tanga ko bo ayaj to ke la ya mayu na ni ren e ko dimle aden rek was no xetof ko man na yo a olof o ber na olof ak rek pour to mo jorop e mbokk yi comme ni mako waxe leg rek e suma mbokk chere yi ma sha Allah ño tax ñu sonno ñom lañu am yépp lañu am nak waye ñom lañu am est ce yonenti bi nonu la doon def xet bu ne mu yoni ca ken waye comme ñu bari deggu ñu olof te ñun ñepp xejna deg nañu olof motax ñu di leen jéglu rek ci kaddu gi jaarale ko ci olof ben yoon e kaddu gi nak kaddu jam la ak kaddu fatlé xamna né faté xeju fi waye terewut yalla def ne fa sakir fa inna shikra tanfahu almu'minin nanga fatle ngir fatle dina jirign ñi nga xamne dañu gim yalla mutax waxon na ne alquran ñetti patch la buñu xolé ci ben rek dara du dox dafa am luñu tuddé ngim yalla am luñu tuddé ragal yalla waaw ngim yalla ak ragal yalla bokku wud ak julit julit mom lañuy wax muslim me nek julit taxul nga gim yalla yenente bi yalla wax nako ko ci makka ne ñu ngay wax na gim nañu waye gimuñu dara ngim nak moy bas bi nga xamne mo gëna reuy est ce garab la bo xamne ci la sax ragal yalla garab la go xamne ci la julit sax motax ngim yalla bu amul rek dara amatut yonentibe bi mo koy tenke fek yalla tenke nako be pare yalla def ne la tadkhulul janna hatta tu'minu du ngeen dug aljana lu ngeen gim ñu ne nak suñu gimé nak muna wala tadkhulul janna hatta tahabu manam wala tu'minu hatta tahabu du ngeen gim yalla fek bu gante wulen kon ngim yalla fofu la jaar su ko defé nak cha la yonenti bi waxé nak ne la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi ken du gim yalla ludul nga bugal sa mbokk li nga bugal sa bop bugal sa mbokk li nga bugal sa bop lolo indi appel bi tay est ce lolu bu amone ken du son lolu bo amone ken du son ah ñuy fatale nak ñaari khalifa mo fi nek am nga liñu lor fofu itam dafa am niñu japp rek ne khalifa dal ben la te khalifa ñaar la dafa am khalifa bo xamne dañu ko ne waxal bu waxul rek mu ngi lor bopam di lor adina ci am khalifa go xamne dañu ko ne deglul bu deglu wut wax du am njëriñ kon ñaari khalifa yoy ñoo fi nek ci war nañu leral leen ko tey ken ku ne jël matu wayam e khalifa bu jekk bi moy dañu ko sédalé waye ala tañu sédalé ko yalla fi la ko jaarale won diñu wax ne fatlé ku leen kon fatlé gogu lañu leen di def wa isqala rabbuka lil malaikati inni jahilun fil ardi khalifatan malaika yi la jekka diisoone dama bugga def khalifa ci kaw suuf khalifa mooy lan mooy ki nga xam ne fa nga waroon dem nga yebal ko mu toogal la foofu kon war ngeen xam ne lu rëy ngeen yor képp ku mu nekk nag lu rëy la yor ci biir lu rëy loolu ba mu ko waxee malaika yi dañu ko tontu woon qaalu atajhala fiiha man yufsidu fiha wa yufsiku dima
da ngay bëgg wut khalifa bo xamne ci suuf lay nek han ngane mom yaw la téewal mu dem di yaq mo fi nek té waye nak yaq ba dox sax du ci yam waye mu nek fa di indi ay histoire di tour ay deretu jambour lolu mo fi nek té waye nak ngeen deglu pour ngeen yeb seen xel gor gor lu yeen ñepp responsabilité tengeen bamu waxé lolu comme yalla defa fonko nit réel nit biñu ko waxé lolu ñom malaika yi dañu ko tégal né ah wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak ñun ñi nga xamné ci sey moy rek lañu yëm di la tag di la waxtané té duñu def ben déga lolu war ngeen ko gi malaika yi ñoo tontu won lolu amul kenn ko xamné tok na fi bo ñu né amna tremblé de asaman amut asaman bi yengatu na dajeku na donc mom ngeen dimu je deg lan moko tax dañu yem fi len yalla yem lo ñu ni tam buñu fayemon dara du yengatu ci adina lu dul jam mune nak waaw legi bañu waxe lu yalla ne qala inni ahlamu ma la tahlamun khana khamulen ne xamna lu ngeen xamut ci suratu baqara bamulen waxe lolu be pare lan la wax wala ma adam al asma' kulluha summa aradahum ala al malaikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin yalla ne len waaw mu ngo adam comme ya may presenté wax len tour yi nga xamne xamal na la ko adam wax len ko mune malaika waaw legui nak li adam wax legui wax len ko ñu ne ñun kay xamu ñu dara lu dul lo ñu xamal ha kon lolu won na len ne diine du lambatu xam xam la waye bo xolé tay chompo yaangi fi ne gañ musiba am est ce ken digleetul yalla waye la ngay digle moy fo amé dérem la ngay digle moy mbolo bu la top nga ne ni la te narat nek ci bamel yow rek elle khalaato lolu khalaato ki la wax li be jongante sa ak mbinde fam yo xamne dañu la kontrone munelen bu fekke ne nak mon ngeen fa dem li adam ma xam li xam len ko bu fekke ne li ngeen wax deg la ci yeen ñu nek ñun kay xam ñu lor bu ne mo ngo borom xam xam bi mo fa wara dem waye legi lan mo fi nek jang angale be pare ñek bo taxawé ci nit ñi di tari france ñu nek kenn waxul kenn bu liggéey ci diiné waye dañu ne bala nga fay liggéey xamal li ngay wax té itam nga xam ki la ko waxalo té koku kan la yalla kon khalifa bango fatlé nañu len né koku moy premier khalifa wa pour moule yalla def len khalifa nan wara tax motax mun ya daud in jahalna khalifatan fil ard ahkum bin nas haq fayudiluka an sabilillahi in allazina yudiluna an sabilillahi lahum azabun sadidun bima nasu yawm al hisab waye daaje bu reuy mo ne fofu mo tax ñu di len fatale ngeen wax khalifa bi wara wax yalla def ni daoud def nañu la khalifa ci kaw suuf def nañu la khalifa ci kaw suuf lan mo tax yalla nek ken be pare indi mbolo mo na wax ni def na la waye comme def nañu la khalifa ci kaw suuf modi mom mo le nomé yalla jël malaika boole la ak mom malaika bobu mu di ko jox limu bugg ak limu bañ mu di la ko indil fi ci suuf malaika yow la boole ci bopam def ko mbolo mais yalla ci bopam mo nomé wajoju wajoju nak bu démé be sanni liñu ko nomé jëndé ko adina bañ ko jëndé al-akhirah ñi xol ci mo ni wajangé ni lu mu def ñu def ko
bo len bëgge wax ne du nonu ñi jappante ak yaw na waaw kilifa gi waxna kilifa nekul ay bijaaw nekul ay téméré at nekul ay jooné at nekul jooné at yu manké itam jooné at ya adama mom la dundon jooné at bu banké jiom fuk mom la nohin dundon kon lolu nekkel fo nekul fofa adama nekk na fi jooné at yoyu waye kenn duggul ci diiné jaar ci mom kan mo am jooné at mu manké jiom fuk moy nohin nohin ñaar fukki goor ak ñaar fukki jigen dong ñoko nangulon ci jamono ak malaya mu dugalon ci bir gal ga ngeen fatleku te xamne ha yefi du yefu chaande kon yalla def ko ni nak khalifa ni lay def ñene lan mo ne de ngay acte nit ñi ci deug nga baña top nak banex bi moy lan awolop ba ak la ñu la roox ci suuf ba tax nga baña wax ñi deug yalla neena wax len deug te kan moy deug yalla inna lillahi wa inna ilayhi rajiun fa lañu joge fa lañuy delu kon abul dara lu jar dara fi ludul mom mom ñu le nak bul top banex boba gis nga ñoñu nga xamni ñoko indi duñu la bëgg reural dong be doto def lima wax man yalla waye nga top liñu bëgg te liñu bëgg baxul ngir amna luma la wax lolu nga wara def moy neena la tahawanu alal birri wa taqwa wala tahawanu alal ismi wal hudwan na ngeen di dimbalante ci lepp lu bax di baxal di defar di ragal lo yalla nit ki diko fatale ne deko fi de ngay dem jarul ngay xicio dara to do yob walé dara dimbalante len ci lola waye bu len dimbalante nak ci man dal ah li la def ngeen xol xamni li ay de xejna ci tasadina xejna ci alak rew xejna ci ngeen na waw nañu ko dimbala nañu ko dimbalé be kañ yeen ñepp ye di dimbalé ak ki ñuy dimbalé yeepp faté ngeen alakhirat di ngeen def mu ne nak li ma leen wax bu fekke ne defu leen ko ma ngi leen di xamal ni alashina yudiluna an sabilillah ñi nga xamne dañuy créer lu bon créer fitna créer musiba be paré nak ak ñi leen tay jappalé ñom ñepp day la mum azabun sadidun dina leen mbugal bu reuy ngir lan bi ma nasu yawmal hisab ngir waxon na leen ne hey ah be sa ngi ñew de yeen ñepp day dina leen atté go xamantene kenn du leen dimbalé atté bo xamné kenn du leen jappalé atté bo xamné doole amu fa man rek mako am té suma doole lay jafandiko nak ci dekk kon faté xeju fi motax ba yonent bi ñewé mu ne ah sayati ala ummati samanun dina am jamono bo xamne dina ñew ah legi day jamono bobu bu ñewé la yubali mar'u bima aqasat min almal nit ña fa nek dina ñu rir be kenn ci yeen dootul xam wala dootul seet nan lay jar amé alalu adina ko defé nak halalun daganna aw haramun sen yonneku mune motax nak jamono bobu moy bi ma len di wax ñu jele ko ci abi hurayra ta ak buqar yu nga xamne lañu wax rek deg la mune deg ngeen de yonenti bi di na sayati allah ummati zamanun yuhibuna alkhams hatta yansawna alkhams ñom dañuy bugu jiroom be fatte jiroom te lola musiba la jiroom yoyu mu doon wax nak ñu ngi ci tey motax ñuy fatte kenn ku ne nga yëkkati sa kaddu yonente bi nee na bi ci jëkk mooy dañuy fàtte àddina maanaam dañuy bugg àddina ba fàtte alaxira ñu ngi ci ñaareel ba mooy dañuy bugg bakkaar ba fàtte baalu yàlla mi leen bind lu ne këram rek ne ah loola day yàlla la dimbale ak ki ngeen di dimbale fàtte ngeen am ñuy dimbale yëpp ngeen def alaxira te di mu ne nag nga xamante ne fekkee ne dafa leen wax bu fekk leen ko maa ngi leen ala jina yu xamal ni ni sabili la biluna an tahi amne dañuy ke ñi nga xam ke fitra yi lu bon musiba na kere mu be pare ki ñi leen tay nak ak jappale de la mom ñom ñep di dun di nazabun sa bugal bu reey na leen bugal ngir lan ma nasu bi sa yow ma la fi sale ne ngir waxon na ay be sa ñep de ñi ñew de yeen dina leen di atté arajana antene ñantel ba mu ne yuhibuna alqalqa hatta yansawna alkhaliq jëngi ci dañuy bëgg mbolo
potolu ñepp jog be faté nak ki bind mbolo yalla bind mbolo té mbolo ni ke bu la topé ñaar rek taxal bo gor gorul nak réglé ko musiba lay doon motax am na ño xamné yalla len di jox mbolo rek way soxla wuñu mbolo dé est-ce que képp ku la top ak la tax mu top la war nga ko xalaatal ñaar te jëflo ko ko boko mané na ragal yalla na gim yalla bu ragalé yalla gim yalla du togn te koko togn mu bal bu ragalé yalla gim yalla du xicro ngir lu ñew dina xamné yalla moy joxé te yalla mom ku mu jox ken mënu la xañ bu ragalé yalla gim yalla dina bugal mbokam ni mu bugal bopam te bu boba benefit na du am su ragalé yalla te gim yalla dina yire ñepp ñi mu upp katan bo dolem def len koy jaayé yirmane mais du len ko jaayé luy jur fitna ak luy fagaagal rew lolou kep ko yor mbolo war nga ko rañante nga wax ko sa mbolo ñentel ba moy jiromel ba moy lan manam ñentel ba moy lan moy dañu bugg yuhibbu al qujur hatta yansarna al qubur abda tere batima baba am kay ni mo rafete la nga musufu jambour jël ci ay hectare li nga jaay li nga tabax ne da ngay luy be fatte bamel bi ngay am nga xamne motul 2 mètres carré ñaan té wax dé mo lu jiromel ba nak moy lan yuhibuna al mal ata yansawna al hisab mu hisab gali ñu waxo yonent bi neena dañuy bëgg alal be fatte né bu élégué kenn ku nekk bo doxé bu jub yalla dina na té do mo na yëkëti benen tanka mu laaj la ñent waaw sa ndaw li ci lan nga ko dépasser waaw ci top yalla la wala top adina sa katan gi nga am ci lan nga ko daan jafandiko ci yërmande wala jaay doole waaw sa yaram yi nga xamantene dem nga ba mu rap sedit yeb nak ci biti ci lam nga ko daan jafandiko bu melni alal ji nga amon nak fan nga ko jele won ak foko don depasse ngirit bala nga yeketi tanka nak lolo yeb nga wax yalla lu leer nañ te lepp lu cel ndam sa fa la yow ko ana ni ñepp ci ana mo li ñu xito xito amu fi ndeysaan fofu la ñu doon waxe sànq yàlla nag nee na nag yonent bi wax leen lan lañ yonent bi wax defale silahu hazihi al-umma shuhdu wal yaqin yonent bi neena suma xeet gi li nga xam ne mooy rafetal digganteem musal ko fii ci àddina jox ko ay xiiwal musal ko àjjana dugal ko musal ko àlaxira dugal ko àjjina mu ne la koy jur yëpp mooy doylu ak déggu looy wax da nekk dëgg waaye dama koy nax kenn naxul kenn sa bopp ngay nax kenn naxul kenn sa bopp ngay nax wala moo tax xam naa kaddu gi ñu baalul rek waaye nitu yàlla ko moo ko waxoon set ba set ba defee yow ne ko maam mu ne ko naan mu ne maam de yaa naa jabar mu ne waaye yéen na barke waaye yéen na ngeen am njaboot waaye yéen na ngeen gudd fan mu xaqataay ne maam dama lay nax de mu ne ko sa ndigg ngay nax di naxuloo ma waaw kenn naxul kenn
nit yalla ku nek itam bu lay wax lam lay wax deug la de motax yonenti bo xne hilaquha al baghil wal amal mune luy ala xet bi elek may lay don may moy do dimbele ndax di fitnan di toroxal mune ak lan nak mune bari mebet ma ye loli ma wara am li pour ma meuna def li man ma wara mon li ban dal ken amu fi cer lu dul man nena lola da fay dem ba ag fa nga xamne fofa la luqman jaron ak domba luqman defa tok boy jangal dombi pour mu mucc mu ne ko ya bu den ya mu ne ko na mu ne adunya bahrun hamiqun haraqa fiha kasirun min anas wa hal safinataka fiha taqwala yow suma dom mu ne ko adina de mu ne ko geej bu xot la de ñu bari nak lab nañu ci waye pour nga bañe lab mu ne ko gal gi nga fay duggé na nek ragal yalla de nga waxu nit yalla modi ne adina def ko mengale ak geej geej nak ken du ko xoussé xel manam bot ken du xoussé geej bot mais xel lañ koy xoussé mu ne ko pour nga mucc nak baña lab bo fay dug na nga duggé sa xel xel boba moy gal ba mu ne da ngay dug touti rek tankay commencé toy ngay xol sa kanam di dem ba morom om yi ngay dem nak gis lo ben montagne sa kanam ngay dem nak gis lo ben montagne sa kanam morom ma ndig la dem ba ca den ba bo ak sey ci bat wi taxawal bo xolé lepp day marché comme namu marché won ba ngay dug waye ndikete yo xoteul ci kaw me ci souf la xote nga xellu nak dal di weñeku soko deful di ngay lab lola lamu ci jublu moy adina bo ci nekke bu ko xoussé muk sa bot mbolo mi bari na nga ne dara te hatul tacci yu bari na nga ne dara te hatul coow yu bari na nga ne lepp sotti na yoba de he fatlekul yoba fek na defay conseiller dom bi dom bi dafa ñew ndal nga yaay mu ne ko sheet lepp sotti na mu ne ko lu xew mu ne ko adina si yépp ma bugg mu ne ko lo tax ngay wax loolu mu ne fu mo romba ñu taccu yaay bi ne ko deglul de mu ne waa maa ngi deglu mu ne gis nga taccu yooyu ñoo rey sa maam rey sa baay te yow mii boo def loo taccu yooyu moo lay rey loolu nag jàngale ne ndikkite yow nit ki ak foo mën a toog ak loo mën a gis lu mu rëy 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 da nga war a xalaat ne dalewuloo ci aadama foofa la nit ñi dalewoon di toog ba egg si ci yow kon boo toogee ne dootuma jóg yaa ngi nax sa bopp xoo jaar yow kon na nga rafetal mu ne ba mu defee loolu nag mu ne rafetal leen tey yonan tey wax ak yéen de ñu ne ko ah lu tax mu ne lu tax day mooy innakum laa yaqdiruuna abdan ala al amal gis ngeen bu ngeen liggéeyul fii góorgóorlu gaawantu bu ëllëgee kenn du fa liggéey
waye nak fi pour liguey la mais fallait moy pour fayé ko ba fayé ko amna ken dou liguey yalla né deg ngeen limu wax mune waw mune kon na yeen ni gim waxul julit de waxul né deg yeen ni ragal yalla de def né ya ayyuha allazina amanu ñu ne ko naam mu ne itaqulaha walitanzuri nafsun ma kasabat ma qaddamat lighadin wattaqulaha anna laha khabirun bima tahmalun li suratu maida mu ne yeen ñi jëm ñu ne waaw mu ne ragal leen yàlla te ngeen liggéeyal yàlla te ngeen xool kenn ku nekk mu xoolal bakkanam lan la koy jiitalal pour ëllëg lan lay jiitalal bakkanam ngir ëllëg ndax da koy jiitalal ngir safara wala da koy jiitalal ngir ajana ñaar yooyu rek moom fa nekk kon nit ku nekk nag nee na xool nag lan lay jiitalal boppam ngir ëllëg ci ñaari kër yooyu safara wala ajana te mu ne kii leen li wax lii ragal leen ko de liggéeyal leen ko de ngir gis ngeen yàlla mii lépp lu ngeen mën a def xam na ko amul dara lu ko ëmb e kon la mu wax rek ñu jéem a góorgóorlu moom nag rusul kenn waaye nag ndenkaane bi nañu ko jëfe waaw nee na wala qad ahlakna qurun min qablika maanaam min qablikum lama zalimu waaw wa jaatuhum rusuluhum mu ne na ngeen ragal yàlla xam ne man la ma doon def tey laa ko dàq waaw kon nag yow yent yàlla Mohammed ak xeetam bi ak àddina si yépp man daawoon naa jàpp réew alak leen lu jiitu yéen ngeen ñëw waaye leen moo taxoon ma alak leen tooñ nga ñu doon tooñ rek ma wax leen ni def leen lii ñu bañ ma fekk leen fa nag dal di leen alak waaw alak googu nag kon wax leen ne na ma dikkee leen wax maanaam ay yonent yi ñu wax ak ñoom yonent yooyu nag moo indi woote gi tey pour ñu wax leen ne wax leen ngir lan yàlla def ne wattaqu fitnata la tusibanna allazina zalamu minkum khaasatan wahlamu anna laha zadidul hiqab na ngeen ragal fitna di ko seetaan na ngeen ragal fitna ñu ne lu tax mu ne fitna bu ñëwee ñaar ña ko siqoon dootul yem ci ñoom de mais dama koy tasaare bu ña ca waroon a jot jot ca ña ca waru doon a jot jot ca ngir lan ña waroon a wax pour fitna booba bañ a am dañu noppi rek di seetaan la ca gën a nekk musiba nag boo waxee mu ne ah diw sangam wala ñoom diw day duñu dégg moo tax man ma noppi yow ñu ne demal wax est ce que ñoom ñoo la waxoon ne kaay wax yàlla la ne demal wax ak looy mënti wax fekk yaa ngi dund boo waxee ne dangay napp lu yaa ngi dugal sa bopp musiba loolu la doon wax yonent bi ne wax du wax bu drabaka xata yaxtiyekal yaqnun mission bii nga yor waxal guddi ak bëccëg ba ma rëy la nga wàcc comme sa morom waaye fekk yaa ngi fi di seetaan lépp loo liggéey dina ko yàq kon nopp lu amu fi de e su ko defee nag ñooñu nga xam ne nag ñoom lañu doon wax am na nag lu ñuy xaar ñale loolu lañu leen waxloo waaye nag ñi war a déglu nag te jëfe
يلا وهن ولقد شرحنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس بولي دينا دوغل سي سفر جهنم بوبو nga xamne bot bu set defa tag na be dina ak yalla jiroom ñaar fukki yon diko waxna dimbali ma ci ci safar jahannam jiroom bene safar ya fa nek bot bu set jiroom ñaar fukki junni yon dina ñu ñew di wax yalla de musal ñu ci safar jahannam de tangoram bi dimbali ñu ñu bañ ko jégué yalla ne bu ëllëgé dina tib suma loxo ba mo fess wala bok dina jël ñu bare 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 ci jamm yalla ci nit ak jinni sann leen ci bir safara jahannama ni suma yonne ko ci ñu ne ko lutax mun lahum qulubun la yafqahun amna ñu ay xelte diñu xalaat ki la wara jappale ki war bu ko jappale ki de mom dafa merok di waye na ko jappale ki day diw def ma togn waye diw jotena mom nako jappale ki day xam na ne bugatuma ko gis waye nako fexel ñu ne mom comme mu ngi fexé nañ ko jappale yalla ne na ñi safara la leen di yobbu elek est ce am nañu xel te xalaatu ñu lan lañu wara xalaat bala ñu def lolu kenn ñu nat ko ci seen bop bu neexé ñu dor ko def bu bone nak ñu yobbu ko yene wuñu koko li ñu yene seen bop mo tax dina len lak mune akkan mune am nañu ay bot waye duñu xol lu bax duñu xol lu rafet waye ñam dal li ñu bëgg rek lañuy gis ci buñu xolé te li ñuy gis lolay dara baxu ci waaw man rek ma wara am kenn warta am man rek ma fi wara nek kenn war fe nek man rek ma wara do ñu ci dess ba buñu déxé itam sama yoon nekk ci di nga dem sax be créer leen lu leen reuy ak nit li mu reuyé yalla wax ne kenn nit rek boko reuyé reuy nga adina ci yépp xalé ya mag ya goor ñaan jigeen ñaan ñepp nak reuy nga le te kenn ki rek param moy ñu duggal la safara jahannam ñu ne ko akkan mune walahum uzun walahum uzunun la yasmahun amna ñu ay nopp waye dañu degg le mukk lu bax lu bon rek lañuy degg lu pour dugg ci lu bon loola def ci lu re te lañu fay def xalaatuñu ko mukk def ko seen bop mune ñoñu safara la leen di yobu ñu ne ah yalla legi nak lu tax loolu yep mune waw ñom ba ma leen xolé أولئك كالأنعام بل هم أدلوا أولئك هم الخافلون سورة أعراف ننا ني دما لين خول با ген سي سين بير جيبي لين جيبي غو خامتاني لا تاخ ما ديف كو داني ملني كوم اي جور ñom fass mbam a ganara xar ay nangam ñom nono lay mën de mi tek bu mu yaw mu ne xar yeek fass yeek ganar yi saxaleen gen kon yalla mer na ko comme avertise na nak bala moy exi nañ goor golu li ñepp ci yam ken ku nekk ya wara yekati sa kaddu mais nak dafa am kaddu go xamantene fala yalla tek kaddu ga ne ñoom nañu wax ñepp dekk ken ko ne mon nga wax sa biir kër ken ko ne mon nga wax ci sa biir auto ken ko ne mon nga wax ci grand place ba ken ko ne mon nga wote sax wax waaw ken ko ne mon nga sax na da ngay gamo nga wax waye ñan lañuy deglu ñi nga xam ni ñooy borom xam-xam yi yàlla ne teg naa àddina ci seet loxo mooy buur bi ak kilifa diine gi nga xam ne dem na ba ñu di ko woowe xalifa ñii la yàlla sarse ne wax leen wax leen bu ngeen waxee
yeen ñi leen gim nak ba lepp lu xew nga ne ñom ngeen di xaar lu ñu leen wax na ngeen ko def yeen ñi ñuy wax lo itam nak na ngeen wax lu baax ma ñu wax par parlo deg ngeen ne na adama manam daawuda khalifa moy ki digle lu baax di tere lu bon di atté nit ñi ci deg ba ñu def par parlo yalla par parlo wu de kon na ñu ngi woti da dalé ci kër ya borom kër ya hata sam kat ya transporteur ya commerçant ya ñom ñepp ñu ngi yëkëti baat ngir yalla mi ñen bind bi ñu kenn ku ne na wax fa mu nak khalifa ya nak nga xamne ni nañu yeen la te khalifa nek ñaar ñu tan ben ñu bo khalifa bo ba taw ni wax mais yeena tax ñuy wax waaw la dalé nak laayen jëm jaasan jëm tiwaawon jëm touba jëm kaola medina bay lewna kaden ba sokone bu salum kep ko xamne ne nga khalifa nga ñu ne yow lay khalifa yekati sa kaddu wax ak popol bi wax ak ki nga denal moy bour comme yow ya nek serigne ba ngeen yekati sen kaddu wax len ne yalla day ci suratu hujurat yeen ñooñu la waxon ne bu mbir xewé jog len xamal ngeen ko seen bop alquran da ngeen ko naan sax waxuma jang waye yalla def ne bu ngeen ci sé musiba di ñew ci ñaari mbolo mu ne na ngeen jog wax ak ñoom bu ngeen waxe ak ñoom bu amé sax kenn ku bañ né mom du dégg li ngeen di wax né na yeen ñepp da ngeen wal batiku jakarlo mom bu leen xulo dé bu leen xasté dé bu leen ngañ dé bu leen wax daral né leen ko jamba la yalla bëgg jam la bëgg ak yirmandé té li ngeen di def jam né ko ci yirmandé né ko ci kon nak bari leen li dara jaru ko juddu ngeen té di ngeen dé lu ngeen fi xecio du ngeen yobbu dara lu dul seen jëf donc seen jëf joju rafetal leen ko bayyi xeexo bayyi xulo bayyo ngañant bayyo xasante bayyi lépp lu munti doon ngeen teg ko ci suuf àddina si nekk ci jàmm ñun ñii nag yàgguñu judd waaye gis nañu day ñeent yi fi jaar yépp day lii bu lépp mais ñett yi ci rab yépp day ci jam lañu jaaroon bu ñu dem tudde Sénégal réewu teranga waaye léegi day mën nañu wax ne Sénégal réewu njàqare waaw kon nag nañu xoolaat sunu bopp ñu xellu yéen ñooñu nag nga xam ne yàlla wax na leen ne wa taqu fitna fitna googu mën nañu leen cee setal ñaar rek kenn ki kilifa la waaye ñu jékki-jékki wax ci rajo ba ne kilifa sangam ne dafa feebar te nag docteur yi seet nañu de waaye nag yuuru gól lañu ko war a faje ñu ne loola fan la ñu ne ci réew sangam te ñaari gólo ñoo fi nekk doom bi ak waajur ji doom boobu ak ñaari wa ak waajur googu moo présenté nag ki war a wax ak ki war a déglu waaye ba doom bana yaay daal da ngay caaxaan réew sangam kilifa goo xamante ne dafa feebar lan moo suma yoon ca loola bo nga naa waaw nañu moytu nañu wàcce sunu bopp nañu jubal man de suma yoon nekku ca ñu toog ay quelques minutes ñu annoncé ne nena de wiir nañu àddina si yépp waaye daal réew sangam daal foofa rek moo am golo waaw maire ba ne ko kaay mu ñëw mu ne ko xam nga àddina si wiir nañu ñun ñaar rek ñooy golo mu ne ko waaw mu ne te danga ne woon sa yoon nekku ci mu ne ko waaw mu ne ko dañu la ne yuuru golo lañu koy faje mu ne ko waaw mu ne ko kon préparé
man day xam man lañuy jël wala yow lañuy jël waye ku ñu jël yuuram ci ñun doto ko fekke kon loolu la ko indi ki wax ba paré ki déglu baña dégg parce que dem rek wax nañu ko ci li passé muy bañu ñëwé fekk goor gi mu tok ci ndax yi di daqante mu ne ko yow goor gi ndax daqal ci tax mu ne lañu suma yoon ci ci ndax mu ne ko ah adina woru de mu ne way woro di adina agul fow ñu xawé ko daanu ci su daqante witen nga ma ne ko ñu dugg ah witen gi tak ci tankay ñu daqante dug ci safara bi witen bi tak ñu daqante di yegg neeg bu ñu yegg rek mu tak ñu dal di daw ci benen be dekk bi yépp tak ñu ne fa mo ngo loolu nag mooy yéen ñi seetaan ci ndax yi nañu ci wax bala ñuy dug ci witéen bi actuellement nag ñu ngi ci witéen bi waaye wax leen gaaw bala muy àgg ci safara bi witéen bi mooy lan kenn ku ne mu ngi jóg naa nii lay doon nii laa koy defee nii laa koy waxe te xam ne ah ba ni loxo du tacu de ak ku mu moon doon nga yëkkati kaddu bu doon yow rek doo ko def waaye da nga war a seet ñi nekk sa gannaaw nga bañ leen a loraale xemale def nànka dox jàmm wax jàmm kenn amul doole de ana al quwwata lillahi jami'an yàlla rek moo am doole kon yéen ñépp oo nañu leen te ngeen bañ koo xaaree beneen de yonent bi ne na de wala tatruku amalul yowmal ahadin bu leen bàyyee te li ngeen war a def tey naa ah xaar leen ba ëllëg ëllëg wóoru leen benn dafa ci nekk muy danger dem ba passé na dootul dellul si yéen a ngi tey wóoru leen ndax di ngeen ak ëllëg ngir ku yàlla jël rek foofu la romb nga dem ñëw tey àggoo ëllëg kon li nga war a def tey def ko kenn ku nekk bu xoolee boppam ba nax wax dëgg yàlla amuma ndangam ndangam amul kenn ci kilifa yi koo xamante ne woote nga tey ne kaay leen ma wax lu dul mbooloo ñoo lay wuyu de la nga wax dañ koy def kon kay sant yàlla yonent bi doon war ay fos di war ay gëleem nañu xool besam ba bu ko defee moom moo upp ñépp daraja waaye keroog ba ñuy xare ji ñëpp ñaar ñu nekk jël fos ñaar ñu nekk jël fos ba mu des moom mu ñëw benn waay taxaw mu ne waa ja loo taxaw nag ñu ne dafa amoon ku mu toggoo mu ne amu ko ñu ne déedéet est ce que fos wi rek moo fi des te yow rek yaa war a yéeg mu ne loolu du fi am kaay yéeg nu ngeen ko programme mu ne ku yéeg ba ak fale nga wàcc sa morom yéeg bu ngeen demee lu tël noonu mu wàcc nga yéeg yonente ba ne waa ji jëkk la yéeg loolu mooy kilifa ki ñaari kilifa amul yàlla rek mooy kilifa kilifa googa nag bu gisee ne fii xëju fi mu tànn ne demal leen ma waxul leen ne demal leen seen bopp de def leen ne demal leen ma su ngeen xoolee dayo gi mu am ak doole gi mu am nag kenn dootul gis doole boppam loolu xaarif ba waxoon ne wa man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu wa man daala nafsahu faqad daala rabbahu képp ku xam sa bopp noo mën a tolu nga nibb ko te bu la waxoon de demal bañ a delsu sax sa xel war da dal waaye def ne demal delu si waaye la mu ko tijjee nag ñu nar koo tijjee mooy def ne fala nasalanna alasina ursila ilayhim wala nasalana almursalun man mii toog fii ki ma ne demal wutuma di wax suma mission ki ma ne wutuma nga samal ma mbindeef ya bu fitna buggee am nga fay ko ñi nga jiite woon lay jëkka laaj kii nan la nekkee woon ak yéen fenn xëju fa kenn ku ne di nga wax ba wala bati ko jàkkaarloog yow nag yow mi doon ñàngal ma ne na yow moom loo doon wax ak ñii ak loo doon def ak ñoom da nga koy wax mu jeex tàkk bu baaxee
mané la jara jef fiñ ko tek fofu la est ce fofu la la teglo won demal aljana bu ñaawé né de nga ju duté na ngay dé né na ci ngay xamé né yalla moy sa borom ngir du dé la yoni won nga ñew di waxal sa bop goga nga doon waxal dang ñaari kéra fi nek aljana ak safara bo amé nak aljana bo mëna duggal sa bop demal nga dugg fo waye comme amuloko safara la la yobbu loko jëndé woon loko doon xëccio lo doon nga ayo lo doon wax na rafet kon adina ci yépp ñu ngi leen di ñaan li mañ ci tat suñu bop ki dégglu ak ki wax rek fa nek yeen ñi wara wax nak yalla leen wax lo lu ngeen ko jënd nak mu ngox waye yeen ñi wara dégglu yi yalla leen dégglu leen lu ngeen dégglu nak sanjé ko lu ngeen def mu ngi leen di xaar te ken ku nek ah dina la fay de yawma la tamliku nafsun li nafsin say'an wala amru yawma isin lillahi besa ngi ñew amul kenn ko xamantene amé nga ko gara dag maqama be monal sa morom dara benni batten du monal kenn dara bes ba bes yalla la besu feyeku la lo liggey fi bo demé mo fey la ko lo liggeyul nak ñaka nga ko kon ñu ngi grim radio fatik